bismillah. sëriñ bi wax ne faslun lii ab dog la fil yawmi ci bis ba al axiri bay aji mujj. kafaanaa yàlla na nu fegal allahu yàlla ahwaalahu ay tiitam. imaanukum seenu gëm bil yawmi ci bis ba tasdiqun moo di ak dëggal bihi ci moom wa billazi ak ci la nga xam ne qad ihtawaa làq na ko fantabihi na nga yeewu kan nashri niki wisaarooga wal xasri ak pang ba wa kal miizaani ak lu mel ni balance ba wal xawdi ak àjjana wan niiraani ak sawara. mu ne dog bi da ci wax lu jëm ci nu ñuy gëme àllaaxira. sëriñ bi ne yàlla na yàlla fegal ay tiitaange ya fa nekk yàlla nañu ko yàlla fegal amin. mu ne ni ngeen di gëme àllaaxira mooy dëggal ko fas ne lu am la dana ñëw. lépp loo xam ne it alxuraan wax nañu ko ca wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax ñu ko ci xadis yu wér loola it dañu ko war a gëm te duñ ci am benn sikk sàkka. lu mel ne wisaaroo gi mbindéefi di wisaaroo bu ñu dekkee ak dajale gañu leen di dajale jëme leen ca pénc ma ngir yàlla àtte leen ak balance ba ñuy peesee jëfi jaam ñi nga xam ne ku lu baaxam wat mu dem àjjana ku ab safaanam wat nag bu ko yàlla baalul mu dem sawara. bokk na ca yooya déegub kawsara muy naanu teraanga goo xam ne yàlla da koo jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ab déeg boo xam ne xeetu yonent bi danañu ca naan te ku ca naan nag dooto marati mukk. dana am nag ñu ko jub bëgg a naan malaaka yi di leen dàq ndax ay jullit lañu doon tuddoo waaye teguñu woon seen tànk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam daal seenu jaamu yàlla moom daanaka dañ daan xool nu mu leen neexee rek ñu koy defee noona. bokk na ca la nga war a fas ci bis penc it mooy àjjana am na fa yàlla bind ko waajalal ko ñi nga xam ne dañoo gëmoon yàlla te di ko topp. am na it safara yàlla bind ko waajalal ko ñi nga xamante ni dañ ko doon weddi ak mooy. wakas siraat yi ak niki siraat wal muruuri ak romb ga muy jéggi ga ñuy jéggi siraat wal xisaabi ak xisaab ja waka shafaati nabi yi ak niki ràmmum yonente ba sallallahu alayhi wa sallam wal iqaabi ak mbugal ga. mu ne bokk na ca la nga war a gëm ci bis penc mooy siraat ak jéggi ga ko jaam ñi di jéggi moo xam ñu jëm sawara la wala ñu jëm àjjana te kenn ku ne na ngëmam ak jëfam ju baax toll rek na la cay gaawe. am na ñu ca gaawe ni xef ak xippi am ñu ca gaawe ni melax am ñu ca gaawe ni ngelaw am ca ñoo xam ne duñ mën a jàll dañuy faf daanu ca biir sawara wa nga xamante ni moom la siraat tiim mu far doon seen kër yal nañ ci yàlla musal. bokk na ci li nga war a gëm mooy xisaab. lépp la sunu borom tabaraka wa taala di xisaab sunu borom tabaraka wa taala lépp lay xisaab ak lu mu néew néew. bokk na ci la nga war a fas ci bis penc it rammum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ramm mu ñuy wax ashafaatul kubra wala ashafaatul uzma te mooy yowmal xiyaamati taxawaay ba day yàgg lool ba am sax ñu géejoo ñu àtte leen donte sax dañuy dem sawara ndax taxawaay bu yàgg ba. ñuy ak yonente yi alayhimu salaatu wasalaam kuñ dem ci moom rek mu joxe ngànt
buñu agsee ci yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla may ko mu ñaan ko tin jaam ni àtte leen ba ku nekk dem fa mu jëm loolu ñu tudde ashafaatul uzma wala ashafaatul kubra am na meneen xeetu ramm moo xam ne nag bokkul ak moomu moo xam ne yonente yi alayhimu salaatu wassalaam ñoom ñëpp danañ ko def gaa yu baax yi tamit danañ ko def kon bokkul ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa di wax ne kenn mënta ramm kenn waaw dafa bokk ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa nga gëm ne ramm moom lu am la yowmal qiyaamati waaye li ma ta leeral rek mooy condition yi nga xamante ni mooy tax ramm am dafa am ñaari condition yoo xam ne mënu ca ñàkk te mooy ka nga xamante ni moom la ñuy ramm faw day doon koo xam ne dafa am tawhid yoroon ay bàkkaar ya bari ba nar ko yóbbu sawara ñu defal ko ramm mu dal di mucc dem àjjana kon loolu moo di ramm moom loolu faw mu am ci maanaam day doon koo xam ne dafa am tawhid ay bàkkaar kay la amee woon waaye tawhid moom wérul na amoon na tawhid bu wér waaye képp koo xam ne amul tawhid moom faatuwaalewul ci tawhid kenn mënu ko ramm loolu lu ma ta bàyyi xel la ñaareel bi it mooy ramm ma du caagi ne kay ramm day jékki-jékki rek ñëw di ramm waaye faaw da ci am ndigal suñu borom tabaraka wa taala kon bu ci ñaar yi dajee da ngay gëm ne maanaam ramm moom lu am la fa nga xamante ni mooy yawmal qiyaamati suñu borom tabaraka wa taala di ko dara jaaleel ñenn ci ay xejjam bokk na ca la nga war a fas ci bis penc ba tey mooy mbugal lu fa am la te ña ko yelloo te amuñu njëgalug yàlla suñu borom tabaraka wa taala sëriñ bi wax ne yu xaasabu def na xisaab almaru camsa buñ ko waxee mooy nit ka rek alal xitmiiri ca xitmiir ma al fatili ànd ak fatil wa alal naqiir ak ca naqiir wal farqu teqale bayna luxatil naqiiri nekk na ci diggante luxatil naqiir wa luxatil fatili ak luxatil fatil wal xitmiiri ak xitmiir naqiiruha naqiir seen zahrun nawaati nekk na ca kaw kemb ba wala nga ne ca bitub kemb ba buñ ko waxee mooy saal ba xooxu tàndarma wal fatilu fatil yakunu dana nekk fii batniha ci biiram mayis na nga ràññee yaa nabilan yow aji xel wal xisratu derwa albayda wadi aji weex fi tafsir ca pirima hiya moom allati mooy la nga xam ne yad'uuna danañu ko woowe bil xitmiiri ca xitmiir wa yaqa'u dana tabbi alxisaasu fayantooga bayna jamma diggante aw njëkk wa bayna qarnaa ak diggante aji am béjjën li àddalin ngir maandu sama foofee shakartuhu sant naa ko moom yàlla ala firaqiya ci sama taqalikoo ak alxisaaba xisaab wa jaalihi akuk defam kulliyati sama lépp xayra ixtisaabin muy ngën ji sàkku tiyaaba nee na yowmal qiyaamati nit ki lu tuuti yàlla dana ko ci xisaab donte sax loola dafa tuuti woon ba toll ni xitmiir wala fatil wala naqiir mooy kembu tàndarma am na benn xóot-xóot bu te nekk xóot-xóot soosee moo tudd naqiir fatil nag mooy wëñ sa nekk ca biir xóot-xóot boobu biir xóot-xóotu tàndarma boobu wëñ su ndaw sa ca nekk loolu lañu tuddee fatil su ko defee boo xoolee tàndarma nag der wu weex wii nekk ci biir rawatina tàndarma ju wow jooju der wu weex ñu ngi ciy gis mooy li ñuy tuddee xitmiir su ko defee sëriñ bi wax ne ñett yi li ñuy tuuti buñ dee seet mbiri ab jaam duñu ci xeeb dara ba bàyyi ko moo xam lu baax la wala lu bon moo tax sunu boroom wax ci suratu zalzalati ne ku jëf ci lu baax donte lu toll ne pepp atom la dana ko gis bu dee lu bon waaw bu dee lu bon it noonu waaw bu dee lu baax la def donte noonu la toll dana ko gis dana gis pay ga bu fekkee lu bon la itam naka noonu dana gis pay ga sëriñ bi wax ne maanu teg yàlla àgg na ci loo xam ne dafa amoon ay béjjën mbëkk loo xamante ne amul woon ay béjjën yàlla dana defal loole amul woon i béjjën mu fayu sunu borom tabaraka wa taala soog leen a def ñuy suuf ndax ñoom xam nga yàlla topp leen dara bàyyi may sëriñ bi nag daal di wax ne
man de sant naa yàlla ndax isaab na ma ba noppi yàlla defal na ma sama lépp di aw yiw ëllëg amul dara loo xamante ni dana ko seetati ci man ci sama mbir moo tax sëriñ bi daan na wax naan bu ma benn taalibe yottati jenn alali àddina te fekk am na bor bu mu war a fay mbaa àq joo xamante ne war na koo delloo borom ndax yàlla xisaab na ma ba noppi te bëgguma ëllëg muy isaab keneen tama tax sëriñ bi wax ne mawtun dee suaalun ak laajug bàmmeel wa azabul qabri ak mbugalug bàmmeel yadduxulu dana tàbbi fil yawmi ci bis ba al azimi bay aji màgg fadri na nga xam is ngir al qiyaamatu bis penci qiyaamataani ñaari bis penc la mamaatu kulli ma insaanin deew bépp nit suxra mooy ba gën a ndawe wa baadaha nekk na ca gannaawam al kubra ba gën a mage wa tilka boobe an nafqu mooy walga fi suuri ca buftu ba laa yati yàlla bu dikkal ma bi ay samam njaay fasqun kenn firi nee na bokk na ci gëm alaxira nga gëm ne gannaaw bu nit ki faatoo ba ñu rob ko ba wan ko ginnaaw dana am yaari malaaka yoo xam ne danañ ko dikkal ñu leen di tuddee kenn ki ñu koy tudde munkar ki ci des ñu tudde ko nakir malaaka yooyu danañ dikkal ki ñu rob ba wan ko ginnaaw fekk ko ci biir bàmmeelam di ko laaj danañ ko laaj ñetti question kuy sa boroom lu doon sa diine kan moo di sab yonent su ko defee bu dee ab jullit la yàlla dana ko dëgëral mu tontu loo xam ne tontu lu jub la daal di wax ne yàlla mooy sama boroom lislaam mooy sama diine muhammad sallallahu alayhi wa sallama mooy sama yonent bu ko defee kooko day moom du fa gis lu ko naqari bu dee ab yëfar nag wala am naafiq danaan ñu ko yonent bi nettale laa adri waaw xawma daanaa dégg daal nit ñi am lu ñuy wax ma ànd ak ñoom di ko wax rek di ko répété comme ni ñu koy waxee rek waaw su ko defee nag mbolde ya tàmbalee dal yàlla nañu ci yàlla musal loolu nga xamante ne moom la ñuy def ab yéefar wala ab naafiq muy mbëgalum bàmmeel moom itam lu ñu war a gëm la lu am la ndax yowmal qiyaam ñaar la bu ndaw ak bu mag bu ndaw ba mooy ku faatu ku ne yowmal qiyaamam ju ndaw taxaw na bu mag ba nag mooy bu ñu walee buftu ba ñaareelu walga ndax walgu njëkk gi ci la lépp di faatoo bu ñu ko walaatee nag lépp dekk foofu nag la yowmal qiyaam ju mag ja di tàmbalee sëriñ bi radiyallahu taala anhu sëriñ Tuubaa di wax ne la ma jaayanteeg yàlla day dara du ca tebbi ko wala ñu ne li tijju lu wax mooy ak ñaan la muy ñi jaayante googu nga xamante ni la nga xamante moom la jaayante sunu borom tabaraka wa taala moom lay ñaan yàlla def dara bañ cee tebbi ko nii noonu